5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. dal leen jàmm suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bile di fi taataane xibaar wàllu xibaar politique lañ koy daal di tàmbale rek. Abdou Mbaye nekk président bu conseil national de l'Alliance pour la citoyenneté et le travail moom ma ngay woo rek waa CEDEAO ngir nag ñu téye kile di président Macky Sall ndax buñ ko defulee rek dinañu daal di imposer lile di ñetteelu mandaawam bile. ci noonee sax ma ngi leen di woo ba tey ngir rek ñu daal di rek xool suñu njiit yi ni ngi rek violé suñu constitution bile te loolee sax ay daan moo ci war a am jëm ci suñu constitution bile ndax li ñuy def ni nag jamono ji day wane ni rek respecté wuñu benn yoon charte réew mi waa itam jëm ci loi yi nga xam ni constitution bi teg na ko ak décision bu cour de justice bi nga xam ni waa CEDEAO itam ñoo ko daal di teg sax muy kàddu yoo xam ni rek moom la yëkkati c'est foofee nag ci suñu natango yi di waa Presse Afrique. ba tey ci wàllu politique mu mel ni xalif général bu cité Thiénaba Serigne Assane Seck moomee sax daf cee dugg nag ndax mi ngi wax ni sax dafay daal di jàppale rek njiitu réew mi ngir mu am nag beneen i mandat ndax moom lan moo ko waral rek ma ngi koy xamle di wax ni rek moomee képp koo xam ni rek dafa taxaw am gis-gis ci wàllu diine gile waaye itam am xam-xam loolu ba di ko doxal nag dañ ko war a jàppale waruñu ko bàyyi benn yoon ba tax na askan wi itam war nañoo mën a taxaw bu baax a baax ci noone rek daal di koy jàppale ngir nag mu yeggale la nga xam ni moom la jot a def fii ci réew mi ndax loolee lu am solo la et tamit loolee luy suqali réew mi lee ginnaaw rek bu ñu sukkandiku ci nag nitu diine bi lee dañuy desandi rek ci wàllu politique daal di addu ci lu ñeel présidentielle 2024 bi lee parti réew mi nag amaloon nañu rek ab séminaire ndekki ni démb fii ci Ndakaaru ci teewaayu rek Idrissa Seck njiitu parti bile boobee séminaire sax ay secrétaires municipaux ak coordonnateurs départementaux yi député ak ay maires ak responsables nationaux ak yi nekk ci structure interne jigéen góor mag ak ndaw ñoomee ñëpp nag bokkoon nañu ci bile nag lël rek ñu doon waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm rek ci avenir u parti bile waaye itam ndax kooku di Idrissa Seck dina nekk rek candidat ci atum 2024 bi léegi ginnaaw bu ñu sukkandikoo suñu natango yi lee di waa Presse Afrique loole nag mu mel ni sax formation politique rek la woon jëm nag ki fi nekkoon opposant ginnaaw gi nag mu daal di rek bootu ci ginnaaw président Macky Sall mu amal rek ab transition moomee nag leader bi lee foofee nag ca majorité bi muy Benno Bokk Yaakaar ginnaaw nag bi ñu amalee sax ab conseil des ministres foofee ca Thiès nag Idrissa Seck moom sax daal dinay wax rek Macky Sall ni ko nag suma sañoon nga daal di génnee rek ci buntu bu mag bi nga bañ a rek bokk ci élection présidentielle yi lee jëm rek ci ñetteelu mandat bi nga xam ne rek yaa ngi koy bëgg sàkku